waaw Ousmane Diouf ñu ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla di nuyu waa RTV yëpp du sekk li ma mën a seede ci moom dafa bari ndax damaa yarandoog moom diggante ñaari tali ak Grand Dakar muy waykat boo xam ne bi nag Ousmane Diouf lamba ñàkk nañu ndaanaan bu mag ñàkk nañ koo xam ne kii waxuma la ahlu lamb waaye Sénégal ci boppam ñoo ñàkk waykat parce que du sekk wayandoowul ak kenn te it nekk na waykat boo xam ne bii kenn mënu koo remplacer ñun nag dañ koy ñaanal yàlla di ko ñaanal yal na ko yàlla xare àjjana. salaamaaleykum. maaleykum salaam Ousmane. man seere nga mën a wax ci Doudou Seck yaaykat yi. waaw Doudou boo ma ci waxee dinaa ci sawar ndax Doudou sama xarit la woon sama papa la woon li ci ëpp ci ñi koy aw ci laa bokkoon da daan woy ba ci biir ku yor micro bi mu nangu ko ci moom ñëw jox ma ko ne ma awul ma di ko aw Doudou lamb ñàkk lu rëy lamb ñàkk monument mu def ci lamb ji turu ba nga xam ne kenn mënu ko remplacer ndax bu Doudou moom remplacer am dina jafe ñu koy ñaanal suufu si yoos fee mu tëdd yal na ko yàlla xare àjjana. Moussa na nga def. maa ngi lay siyaar ni jaay. man seere nga mën a wax ci Doudou yaaykat yi. oh Doudou yaaykat yi sama papa ju baax Doudou yaaykat yi dafa ñoo làqatu ñun dañoo làqatu ba dem daf ñu réer quoi maanaam man bi Doudou yaaykat yi làqoo laay doog a xam kan mooy Doudou yaaykat yi ndakate Doudou yaaykat yi nitu yàlla pire la ba imam ba taxawee ne da daan jënd kaamil di ma indil laa ni kon Doudou yaaykat yi ñun dañu doon nax wàlliyu la bi may mujj këram dani ma yow xale yi yow laa ci gën a am yaakaar ne bu ma la joxee sama livre yi may way di nga ko mën a way barki yonent bi bëgg ma nag jox ma cër respecté ma di sama papa di sama lépp keroog bi ma déggee ni dafa làqu dama wéet jooy xam ne ndaanaan dem na maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd yàlla na giseeg Seydina Mohamed. vraiment lamb moo ci ñàkk ndax nit la woon koo xam ne wax dëgg yàlla léppam lamb la woon te ñun amateur itam vraiment daf ñu doon bégal bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla moo ko fi indi woon moo ko yóbbu te ñun ñëpp moo ñuy yóbbu danañ dem incha allah fekk ko ñu ngi koy ñaanal yàlla nañ ko fekk àjjana yi firdaws. asalaamaaleykum maa ngi nuyu di leen sant di leen gërëm xam ne suñu lamb ji tey waroon naa gën a neex ñàkk a ñëw dafa mënut a ñàkk parce que dañoo ñàkk ku bokk suñu kilifa ñu Doudou Yaaykaty Rose mu metti ñu lool di suñu mbokk di suñu lépp ñàkk a ñëw bi dafa mënut a ñàkk rek waaye kon sax tey kenn du tëgg waaye nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam li yàlla bëgg moom kenn mënu ci dara ñaanal sëñ Modou ak sama sëriñ bu ñaawul bii di ko sant di ko gërëm wasalaam.